لنا بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu dellu di leen nuyoo di leen siyaara di leen balaax di leen balaax ñu naan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala boole ñu jéggal leen siyaara bu baax a baax ci guddi gu mag bu tedd gi di jiital ci nuyoo bi siyaara bi Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko lool te wéral ko kilifa yi diine yëpp ak mboolem jullit ba lépp lu ñuy yéene liggéeyal lislaam suñu borom kàttanal leen ba ñu defe ko ni ñu ko bëgg te lépp ñu ànd ko moom te am ci ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala ngërëmul yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam gannaaw bi ñu leen nuyoo siyaare leen nag di siyaare itam sëñ Ishaq mi nga xam ne moo nekk ci kaw di joomi Cheikh Mouhamadou Mourtada di ko ñaanal moom itam tey ñaanal itam Serigne Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne moo jiite liggéey bii di liggéeyu kër Serigne Touba ak ku mel ne Serigne Cheikh Kandia jëwriñ yi ñu ko àndal yëpp bàyyiwuñu kenn Serigne Dame day ñaan di leen siyaare bu baax a baax a baax tey jéggulu nag ci kàddu yi nga xam ne moom la ñu yëkkati ndax xëy na du lu ñu man du jataayu mbooloo bi doonul itam xam gi waaye nag dañ loo xam ne itam lu ñu sàkku ci ñun la rek loo xam ne lu ñu néew néew rek ñu jéem cee barkeelu tuuti ci guddi gu mag bu tedd gi ngir sàkkoo ko aw yiw te ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal ñu ci yiw woowee te lépp lu ñu ci am ci yiw rek ñu bokk ko ak jullit ñi yëpp te lépp lu ci ay rëcc rëcc itam ñu ngi koy jéggulu mboolem ñi nga xamante ni si itam ñoo koy dégg ñëpp gannaaw loolu nag julli gi guddi gi doon guddi gu mag gu tedd goo xamante ni si itam li ko waral mooy dañu wax lu tedd lu ni la ko teddal kon guddi gi itam bu ñu wax ak màggaayam ko teddam li ko waral mooy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ci gane adduna te sunu borom tabaraka wa taala darajaal ko teddal ko ngëneelal ko ba mu gën mbooleem lu mu bind waaye itam moom lay ak ruuxam la jëkk a bind ci lépp loo xam ne moom lay bind bi mu bindee leeral ko ba noppi moom la jëkk a bind waaye moo ko gënal itam ci mboolem lu mu bind yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci gënal waaye itam lépp lu mu bind it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu bind ko kon nag loolu itam mooy waral ak gane addunaam itam doon loo xam ne lu màgg lu tedd la waaye itam mu waajal ko waajtaay woo xam ne yónni ay yonente yu bari yu ko jiitu ndax bu ñu wax ni yonente yi nga xam ne dañ leen solo ba noppi yónni leen loolu itam boo ko xoolee ñu ne la léegi jaysun la di 3 téeméer ak fukk ak ñett waaye nag moom ci boppam mooy ki nga xam ne moo ci mujj waaye itam ñoom ñëpp moom rek la sunu borom tabaraka wa taala doon waajal ba tax mu yónni mboolem yonente yooyu yëpp kenn ku ci nekk itam la mu la yónni woon weesuwul lu may nga wéetal sunu borom tabaraka wa taala ci kennam gi ci wéetal googu yi waaye itam fekk na booba ñoom ñëpp moom rek lañ doon xàllal liñ leen ni nag ak ruuxam ak leeram moom la sunu borom tabaraka wa taala jëkk a bind Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafay wax ni leeru yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom la ñu jëkk a bind ci lépp lu am lu mu doon bi ñu ko bindee ba noppi mu sujjootal sunu borom tabaraka wa taala loo xamante ni si mat na 2 téeméeri at ba mu ko sujjootalee ba noppi nag sunu borom tabaraka wa taala door a jël nag leer googee bind ci nag xaras bu dee barab mooy barab bi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala buy doon nekk fi barab dañuy wax ni mooy barab ba mu nekk waaye itam bi mu ko ci bindee ba noppi door a jëlaat leer ga itam bindaat ca kursi yi bu doon sunu borom day toog ci ab photo dañuy wax ni mooy kursi googee
waaye sunu borom moom mooy fépp mooy lépp itam bi mu bindee leer googu ba noppi itam mu door caa bind nee na allawhu muy lawhul mahfuus door caa bind itam xalima ga door cee bind itam sams maanaam li itam mooy jant bi ak weer bi mu leen bindee ba noppi itam door a jël nag leer googu itam bindaa ci malaa'ikatul kiraam yi loolu boo demee ci téere bi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul def ci julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tudde ko kansul muhtadin fii salaati ala xayri mursalin danga ko ca fekk mu defa wax naan allazi xalaqa nuuruhu awwalu kulli shay'in fa sajada laka fa baqiya fii sujuudihi sab'a mi'ata aam muy juróomi ñaari téeméeri at yooyu waaye nee na bi mu noppee nag ca la ko door bind suma xalaqta minhu nuurul harsi wal kursi door caa bind loola ba mu leen bindee ba noppi nag door caa bind ko wallaahu wal xamar wal qalam wa samsu wal xamar wa anwaaril malaa'ikatil kiraam loolu lépp itam nag waajal boo xamante ni si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko gënal ci lépp lu mu bind moo war a ñooñu ñëpp itam mu bind leen ci leeru yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu ko bindee nag jamono yi nga xam ne war naa gane adduna itam mu waajal ko ci ay maam yoo xamante ni si itam maam yu tedd lañ yoo xam ne kenn ku ci nekk am na aw tagg ak njàmbaar ci lislaam boo xam ne du am lenn lu ñu koy xeebal ba ni mu ñëwee ci Abdul Mutalib mi nga xamante ni si mooy maamam bi nga xam ne moo jur Abdullahi mi way juru yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye itam yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam itam yàlla dogal mu gane adduna ci ni mu ganee adduna itam bi mu ganee adduna doon itam ak jirim di ko ñàkk way jur wu góor ndax dañuy wax ne bi soxna Amina amee ñaari weer ci la Abdullahi doon yaxantu ji di dem wéra di woon sunu borom tabaaraka wa taala dogal mu moom ko ca yoon woowee kon nga daal di xam ne booba teel naa doonu jirim waaye bi yàlla dogalee mu gane adduna itam nekk feeg way juram wu jigéen ak maamam Abdul Mutalib mi nga xam ne moo jur way juram wu góor maamam joojee lañu ko wax moom ci boppam moo ko jël ñaanal ko ba noppi tudde ko Muhammad biñ ko laajee lu tax nga tudde ko Muhammad dafa wax ne dama bëgg muy koo xam ne dañ koy sant ci kaw suuf yi ak itam ci kaw asamaan si booba itam moo ko tuddee Muhammad jooji waaye itam bi yàlla dogalee itam maamam joojee amal moom loo xamante ni si ci juróom benni at ci la toll moom itam mu daal di yaayam itam daal di amal moom maamam daal di amal moom juróom benni at yàlla dogal itam moom it mu daal di wàccub liggéey ndax koo xam ne sa waajur wu góor ñaari weer la am ak yow sa yaay am ak yow juróom benni at sa maam am ak yow juróom ñetti at kon kooka ñëkkatul woo amatul woon kenn ku koy war a mën a taxaw waaye boobu fekk na Abdul Mutalib mi nga xam ne Abu Taalib doomam la woon mu batale ko moom ngir bëgg mu jàppale ko te taxaw ko taxaw boo xamante ni si mboolem taxawaay bu mu ci amoon ak fonk gu ma ko fonkoon yëpp leeral na ko ba toola te la ko Abu Taalib moomee taxaw Abu Taalib moomee nag mooy bàyyi bi tam Ali ibnu Abi Taalib mu door a ànd ak moom tàmbali di yaxantoog moom di ko yar di ànd ak moom di jëm saam di fa yaxantu ji dem ak dikk yoonu bu njëkk yi boobu mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga am fukki at ak ñaar bi yàlla dogalee mu dem waaye itam xam nga rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booba daraja ji nga xam ne sunu borom jox na ko tax na bëggul aw naaj sax di ko lakk waxuma la ak leneen ba jamono bi ni buy dox niir yi da koy keral ci biir loolu nag ñoom itam ñu daal di gis tàmbali gis teraangaam ak tedd ngaam Bayra ma nga xam ne dafa nekkoon ci yoon woowu te woowu leen doon leen teral bi mu nga xam ne laaj na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu wax ko ci ay tont yooyu yëpp itam nag dañuy gàttal rek ngir guddaay beeg ak yu demee noonu léegi itam moo ko wax ngir mu delloo ko ngir xam ne lii kat kii bu ko yoxoo ji gisee dañ koy rey ca la ko daal di delloo bi mu demee ba toll ci am ñaar fukki at ak juróom ci la ko
yabalaat ngir mu ànd ak ñay yaxantuwaat di dem saam ak a dikk mel na moom waaye bi mu ko waxee loolu ngir mu ànd ak ñi mu àndal ba noppi ci la ko daal di leeral soxna Xadija moom mi nga xam ne moom itam yàlla dogal na muy jigéen joo xam ne ku amoon barke la ku amoon daraja la waaye itam ku amoon itam alal la woon lool itam ba am bay commerce itam di wàllu ci yëngoogu mu xamal ko ni ko daal boo ko gaaree sa bopp dama la jël ba soxna Xadija moom mu ko mujj jël boole ko ndawam li ñu wax Maysara mu ànd ak moom ñuy dem di yaxantu ji di dem ak a dikk waaye gis na ni Maysara ci boppam bi mu dikkee mboolem yi nga xam ne nettali na ko soxna Xadija gis ni lii kat ay qualité la yoo xamante ni si maanaam yu am solo la ndax xamal na ko ni ko buy dox day gis malaaka yu koy keral xamal na ko itam làbb bi ko leeraloon ni ko garab gii day képp koo xam ne ab yonente rek moo fi dal waaye loolu lépp itam bi ñeeg si mu nettali ko soxna Xadija fekk na soxna Xadija moomee sunu borom dogaloon na ñu bari ci waa Xuraysin ak kilifa yooyu itam bëggoon ko lool waaye loolu lépp boobu mu gàntaloo leen waaye fekk na boobu itam yàlla dogal na amoon na ñaari borom kër ba ñaari borom kër yi yooyu sunu borom tabaaraka wa taala dogaloon na ñaar ñëpp kenn ku ci nekk benn doom la amul moom waaye itam ñooñu itam kenn ku ci nekk dafa mu wàccub liggéey bi mu ko leeralee loolu itam soxna Xadija itam na xam ne moom kat bi fi mu ne nii gis na ci ay qualité yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yoo xamante ni si li mu bëgg ci góor gu am yërmaane am itam ak kóolute am itam ak njàmbaar amul fit ci lépp lu mu soxla ci góor goo xamante ni si daal maanaam jikko ju rafet mi ngi ci moom gis na ko ci moom moo tax moom ci jëmmi boppam moo ko sàkkul boppam ngir doon soxnaam daal di cay yónnee kooku itam ba muy wax ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye booba fekk na itam yonente bi jirim ji mu doon itam te Abu Taalib mi nga xam ne yor na ko itam booba jaboot na lool ba bari njaboot te itam moom it am ba demeewul noonu itam mu ne ko daal man yuruma lu may war a mën a takke soxna ba soxna Xadija ci boppam moom mboolem loo xam ne moo ko war a def ngir yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam doonub sëriñam moo ca taxawaay boobu kon te booba soxna Xadija mi ngi am lu mat ñeent fukki at yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam am ñaar fukki at ak juróom kon loolu itam da nga daal di wan ne booba soree nañ lool waaye kenn ku ci nekk li nga soxla woo ci sa moroom ci ay jikko yu rafet ak ay qualité lépp ma nga ca kooko loola moo tax sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne si itam ca gannaaw dogal ba moo leen boole tax loola itam daal di am ci ànd boobu nag fekk na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam itam jikkoom yu rafet yooyu yëpp mi ngi koy doxal mi ngi koy dund ba ci lay tàmbalee di dem itam xaarul Hira ba itam di fa jaamu yàlla ni nga xam ne maamam Abdul Mutalib daan na ko def ak baayam itam Abdullahi daan na ko def waaye moom it mu di ko def ba Jibril alayhi salaam fekk ko fa wàcce fa iqra bismi rabbika allazi xalaqa xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbika al akram allazi allama bil qalam allama al insaana ma lam ya'lam waaye yooyu ñu jëkk a wàcc ci alquranul karim waaye bi mu ko ko nee jàngal bi ñëwee ne ko jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko maa ana bi xaay man kat jàngu waaye itam mu sonal ko fa lool door ko bàyyiwaat waxaat ko mu ne ko jàngu ba muy lu man ñetti yoon mu door koo sa iqra bismi rabbika jooju kon loolu yi dana daal di wane ni bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sunu borom ji na ko teraanga jooju ak tedd nga jooju te mu gënal ko ci mboolem bindi fi ñu di ko sax aay yooyu rek mu sonn ca coono ko kon wane nañu bépp jullit boo xam ne si itam bëgg ngaa sàkku alquraanu karim rawatina itam ngay ndaw noo mën a def war nga caa mën a sonn ba xam loolu te itam kon dana xam ne lépp lu ca nit daj ak lépp lu ca nit sonn rek da ngay daal di xam ne jotagoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci itam aay yooyu kon loolu itam foofa nga xam ne fa la yonente nga tàmbalee mu saxo ko mu dikk akub coonaam ak tiitaangeem ci soxna Xadija waaye bi ñu itam fekk na fi jigéen ju am ngor ju jàmbaare ju am xel ju amu fit itam ba te man koo taxaw lool tàmbali nag di ko taxaw itam ni ko dalal na nga dal bu baax
ndax xamal ko itam li tax nga xam ne jëf ju baax itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yu rafet yooyu mu teel koo tàmbali itam tax na soxna Xadija ni ko yow day sunu borom tabaraka wa taala du la gàcceel mukk ndax li nga xam ne da nga ko def ci jullit ñi di leen ko ji ci mbaax ak ci njekk ak sa jikko sunu borom tabaraka wa taala du la gàcceel kon nga daal di xam ne si itam loolu lépp itam dana wane ci jullit bi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala da ko royloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it war nay roy ci jikko yooya ngir xam ne ak mbaax boo ko dee def sunu borom tabaraka wa taala itam moo la gën a baax boo dee amee sutura ci jaami yàlla yi sunu borom tabaraka wa taala dana la suturaal ci jamono ju nekk waaye boo amee yërmande ci jaami yàlla yi itam sunu borom tabaraka wa taala jamono ju nekk muy di la itam ëmbal yërmande jooja jamono ju nekk waaye boo leen dee fajal seeni soxla itam jamono ju nekk itam mu di la fajal sa soxla kon loola itam ca noonu itam ca la doon doxe ba mboolem yeneen yi nga xamante ni si moo jaar ci yooyu yëpp waaye itam jikko yu rafet yooyu tax na sunu borom tabaraka wa taala itam ak gën gi nga xam ne moo gën ci mbindeef yi ak itam bëgg gi mu ko bëgg tax na itam mu jël itam turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam taxale kook aw turam moom sunu borom tabaraka wa taala ba nga xam ne fépp boo wax la ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek nga cay teg tey l'islam diine bi nga xam ne moom la wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo gën ci diine yi ni nga xam ne ni la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën ci yonente yi mu wax ne inna diina inda llahi al islam diine fa yàlla mooy l'islam ndax mboolem diine yi ñu doon jëkk ji woote yëpp bi diine l'islam ñëwee dafa daal di bàyyi diine yooyu yëpp diine l'islam rek di dox ni nga xam ne ni la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon mujj yonente yooyu alquranul karim di mujj téere yi ñu doon wàcce ni la itam l'islam di mujj mboolem diine yi nga xamante ni si itam moo wàcc kon nag mu daal di koy teg sax ni waman yabtaqi xayra l'islam diinan falan yuqbala képp koo xam ne sax andi na ci sunu borom tabaraka wa taala diine joo mën a yor judul diine l'islam itam diine jooju deesu ko nangu ndax diine jooju moo ëmb mboolem diine yi waaye itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëmb mboolem yonente yi waaye itam alquranul karim itam moo ëmb mboolem téere yooyu kon nag loolu tax na itam sunu borom tabaraka wa taala di ko topp lu jamono ju nekk téere boobu itam bi mu ko wàccee ci moom ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu bëgg mooy jaam ñi mu ko yónni di roy ci jikkoom yu rafet yooyee ak itam ngir kennal sunu borom tabaraka wa taala te wéetal ko ba mooy tax liñ na ne taqale na ko ak mboolem aw turam itam fépp foo ko tudde tudd sunu borom tabaraka wa taala man ko caa tudd ci booy wax ashadu an la ilaha illallah boo doon nodd boo ko waxee danga ko wax boo dee dugg ci l'islam balaa sa dugg ci l'islam mën a wér boo waxee ashadu an la ilaha illallah ashadu anna muhammad rasulullah da nga ko wax mbaa sax l'islam duggagoo ci diina jooju kon loolu itam ñu xam ko baax a baax laneen li nga xam ne si itam bokk na ci ni nga xam ne ba tey taxal ne ko muy wax fi mu wax naan atiihu llaha wa atiihu rasula topp leen yàlla te topp yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon topp yàlla mooy topp yonente bi waaye topp yonente bi itam mooy topp suñu borom tabaraka wa taala ndax foofu dafa wax ne atiihu llaha wa atiihu rasula waaye am na foofu boo fa demee itam dafay jëkk a wax ne man yutihi rasula faqad ataaha llaha ku topp yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam topp nga yàlla sunu borom tabaraka wa taala kon itam loola ñu xam ko bu baax a baax waaye itam mi ngay wax naan wa in tutii'u tahtadu bu ngeen ko toppee mu jubal leen kon itam topp yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam itam moom rek mooy mën a tax itam am njub bu mel noonu waaye itam boo demee ci alquran ba tey mu ngi fay wax naan qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni yuhbibkumullah bu ngeen fekkente ni si da ngeen a bëgg maanaam yàlla sunu borom tabaraka wa taala bëgg leen na ngeen ma topp su ngeen ma toppee sunu borom tabaraka wa taala dana leen bëgg waaye itam dana leen jéggal itam ndax yàlla sunu borom tabaraka wa taala mooy jéggalaa kon loolu lépp itam bokk ci li nga xamante ni si ngëneeli yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci la bokk waaye itam
sunu borom tabaraka wa taala ba tey di wax ni wa ma aataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lépp loo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam andil na leen ko na ngeen ko topp te xam ne am njub rek moo ca ne waaye lépp lu mu leen tere itam na ngeen ko bàyyi te xam ne seen ngaa ku ko def ngaañ rek moo la ca mën a fekk laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam li tax boo ko toppee itam ay ngëneel nga cay amee waaye boo bàyyee ay tereem itam maanaam ak mucc rek nga cay amee mooy wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha maanaam moom lépp lu mu wax sunu borom tabaraka wa taala moo ko ko wax loo waaye lépp lu mu jëf itam sunu borom tabaraka wa taala moo ko ko jëfloo kon nag loolu lépp itam bokk ci ay jikkoom te ginnaaw sunu borom tabaraka wa taala da ko wax ni ko wa maa arsalnaaka ila rahmatan lil alamin yónni wu ma la lu dul nga am yërmaane ci jaami yàlla yi te kenn ku nekk xam na ne yërmaane jooje itam doxal na ko ba mu ma sëkk ci wàll bu mu mën a doon ndax mboolem ñi nga xam ne sax gëmuñu woon yàlla sax daan na doxal ci ñoom yërmaane googu li fi xëttuñu diine ji ngir yërmaane jooje mooy tax kooku itam dem ba xam ne kii kat nitu yërmaane la waaye lii muy woote itam suñu borom tabaraka wa taala moo ko ko sant ba tax mu mën a dugg ci l'islam jooji te itam loola lépp yërmaane te it daan na wax naan ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne moo ëpp lu mu leen di jariñ te man de maa ëpp lu ma leen di jariñ kon loolu lépp itam nga xam ne ab taxawaayam la woon boo xamante ni si lépp itam ak njàmbaaram la woon waaye itam bokkoon na ca mën ngaa muñ lool ba tax itam ñu baree bari dugg nañ ci lislaam ñoo xam ne muñam nga moo tax ñu dugg ci lislaam ndax lépp loo xam ne daa nga ko def ci jëmmi boppam ak lu mu nuru lu naqari ak lu mu nuru lu tilim ak lu mu nuru lu saboote wo itam loola bu fekkee ci jëmmi boppam ji la rek dana ko mun ngir jëmmi yàlla ba ji leen yërmaani joo xam ne wala wayef goo xam ne dana tax yow itam boo lëgee da ngay daal di mën a dugg ci diine yi lislaam yi li nga xam ne daal boo ko defee moom bëgg mooy maanaam nga bëgg a xëtt diine ji wala nga def loo xamante ni si lislaam ji da koy bañ te itam mooy yonente bi nga xamante ni sunu borom tabaraka wa taala moom rek la yónni ci mbooleem mbindeef yi wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaasi basiran wa nasiran yónniwuma kenn yónniwuma la lu dul ci mboolem mbindeef yi ndax mboolem yonente yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala yónni woon na leen kenn ku ci ne ci saw xeet la la yónni woon nga di leen woo ca diina jaga nekk ngir wéetal sunu borom tabaraka wa taala ba léeg-léeg sax daana am lu ma ñaari yonente wala ñetti yonente yoo xam ne kee dana nekk ca gox bee kenn ca gox bee kenn ku nekk di woote waaye mennum yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom rek la yónni ci mboolem mbindeef yooyu yëpp kon loolu itam nga xam ne lépp itam maanaam gënee na goo xamante ni si gënee na ko mbindeef yi loolu itam tax na sunu borom tabaraka wa taala itam maanaam jagale ko loola gënee la ko loola itam te itam sunu borom tabaraka wa taala gën gi nga xam ne gënale na ko ko ci mboolem yonente bu ci nekk daan na la woo ci saw tur lu demee ne ay yaa Muusa ay yaa Nuux ay yu mel noonu waaye yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam màggal gum xam ne màgg na ak gënale gum ko gënal ci yonente bi moo tax turam yi mu ko daa wooye li ci ëpp lépp yaa ayyuhan nabiyyu la koy wooye wala yaa ayyuhan rasul wala lu demee ne yaa ayyuhan musammil yaa ayyuhan mudassir nga xam ne lépp itam màggal gum koy màggale loola kon xam ne ne mel na moom rek moo amoon daraja jooju waaye itam mboolem yonente yi mel na moom rek moo ci am daraja yi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam rek moo am ci sunu borom tabaraka wa taala di wax ni moom day moo ki malaakaam danañ julli ci yonente yi kon nag yéen ñi nga xam ne gëm ngeen na ngeen di julli ci yonente yi sallallahu taala alayhi wa sallam te lépp loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala xàjjale na ko ni yaa ayyuhal lazina amanu la ca topp rek faratal na nga ko daal di war a jëfandikoo ndax am na loo xam ne moom bu ne yaa ayyuhan naas mboolem ñëpp la wax ki gëm ak ki gëmul ñëpp la ko boole waaye fu mu ne yaa ayyuhal lazina amanu rek daal di nay seetee
kon nag loolu itam mboolem la cay topp rek ndigal la loo xamante ni si képp kuy aji gëm da ngaa war a jëfandikoo ndigal loolu kon loolu lépp itam gën goo xamante ni si gënee na ko yonente bi gënee na ko yonente yi ci des yëpp itam ak mbindi bi loolu lépp suñu borom tabaraka wa taala wane na ko ci moom waaye itam nañu xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam moom la doon wax ne yaa ayyuha rasulu balligh waaye itam sant ko itam ngir mboolem loo xamante ni si yónni na ko itam mu di ko jottali li nga xamante ni si itam ni la ko sante mu daal di koy mën a jottali noonu kon loolu lépp itam nga daal di xam ne mu yaa ayyuha rasulu jëm doon wax itam loolu lépp itam moom rek moom la ko jagleel kon loolu lépp itam war naa tax képp ku di jullit wala képp ku gëm kenn ku nekk nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam place ba nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala teg na ko fa moom rek la fa teg gannaaw jëmmam jëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ca topp mboolem kaneen ku ñu wax la dale ko ca sahabatu rasul ya ak taabihiina ya ak ñeneen ñi ci topp ñëpp ba ci kilifa yi ñu mujj wax kenn ku ci nekk daraja ja yàlla ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ko ba mat sëkk ngir sunu borom mi nga xamante ni si moom la ñu kennal moo ko jox daraja jooja ba noppi itam joxañ leen ngir léegi ñu mën koo topp ca daraja jooja ndax kenn ku nekk xam na ne mboolem itam loo xam ne lu am njariñ la lu nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jox ndax la Sëriñ Tuubaa doon wax naan dalanni Allah ala muhammadin wa xaadani muhammadin bi samadi kon xam na ne kenn ku ci nekk itam maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek daraja jooja am na ko kon nag kenn ku ci nekk cër boo mën a jox ak ku mën a doon itam na nga ca jiital yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba suñu borom tabaraka wa taala demee ca wéetam googee nga xamante ni si itam bokk ko kenn kon loolu itam yëpp ñi di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne amul kenn koo xamante ni si yam naa moom ca daraja jooju waaye itam li tax ñu ne muy ngën ji mbindeef yi li ko sunu borom tabaraka wa taala darajaale ak li mu ko sédd ak fi mu ko teg mel moom rek la ko defal ba mu demee ba daraja yooyu itam mu daal di xamal nag mboolem ñi nga xam ne gënum yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wattaqu ilayhil wasila kon nag képp koo xam ne aji gëm nga kenn ku ci nekk rek mu daal ni nag yéen ñi gëm na ngeen wut nag wasila ba nag mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su boobaa nag ngeen ka ngeen di wut wasila doxale koog seen diggante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag ngir na koo ko def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dar ko teg ko fa mu ko war a teg nekk ci yoonam di ko lëggéeyal na mu ko war a lëggéeyale su boobaa kooka itam boo jihaatee ci yoonam tege ca siraatul mustaqim lam lay sant nga di ko def lam lay tere nga di ko bàyyi lépp itam day daal di delluwaat ci lam ni woon rek man yuti rasul faqad ataa Allaha joojee da cee daal di dellu si waat ndax ka nga topp itam fekk na ci tànk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci la topp te naana inna allasina yubaayi'uunaka innama yubaayi'uuna Allah képp ku jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek mel na ne nga sunu borom tabaraka wa taala moom nga jaayanteel ndax nee na boo yëkkatee sa loxo jëmee ko ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ne sunu borom tabaraka wa taala moo tàllal loxoom nga jël sa loxo teg ca kon loolu lépp itam daraja jum ko jox ak bëgg goo xamante ni si itam kenn ku ci nekk dana ko jox cër boobu loola rekk la kon nag guddeem bu ñëwee mbooloo ma ca dajee di ca fàttali ko itam mboolem loo xamante ni si ay jikkoom lañ itam lañ ca war a jublu mooy kenn ku ci nekk fexe ba boo mën na roy jikko yépp itam boo ci jëlee jënd jikko wala yaar itam roy ko itam bu soowee yàlla da nga dem ba ka ko roy moom da nga ko gënee loolu itam moom la ñu wax ci roy waaju baax ndax boo ko dee roy boo melul ne moom it dana la wóor ni ku deful ne yow rek yow it da nga ko jiitu su boobaa itam loolu lépp dana la tax a góorgóorlu ngir am ca taxawaay bu mel noonu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ba mu xasee xam loolu nag xam ne nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la sunu borom tabaraka wa taala joxañ te li ko royloo itam ca la daal di jël nag mbiram yépp nag jébbal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kenn ku ci nekk xam na ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jamono yi fi Maam Mor Anta Sali nekkee booba mi ngi woon ci yoonu xaadir yoon yu bari jaar na ca sa lii ba ci yoonu ci jaar yi kenn ku ci nekk
dégg nga li mu ci wax waaye nag bi mu demee ba xam ne nag li mu bëgg dëgg li mu bëgg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam rek moo ko mënal te moom rek la ko mën a jële ndax suñu borom jël na ci mboolem lu am njariñ jox ko te képp ku ko defal lu ko kenn defalu li mu defal la loo xamante ni si moom it defalu ko kenn loola moo tax moom mu jël léppam itam jëme ko ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaw bañ koo yemalee teg dara ni ko dand daal di jóg nag dëgmal ko wa sextu birabil harsi si juudi wal hafi mahal Mustafa wallahu li muxlidun safi waaye itam mu dellu nag wax ni wa sextu mahal muxtaari billahi waxdahu kon nga daal di xam ne boobu itam sëñ Abdou Lahad ba mu koy nett la wax ni foofu moom engagement la fa jël engagement nag nee na képp ku ko jël moom kenn ku ci nekk xam na ne duutoo dellu gannaaw lu may la nga bëgg tax laa jóg rek bala ngaa am la nga la gën a rek da ngaa am loo moo tax itam bi nga xamante ni si yàlla dogal na mu nekk Tuuba dugg fa xalwa ba yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam feeñe ko fa ak waa ahlu badar ñam àndaloon itam ba mu leen xasee teg bët amatul soxla ci lenn lu dul ànd ak ñooñu waaye itam booba jaraloon na ko lenn lu nekk waaye itam ginnaaw xam na ne liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ginnaaw wóor na ko ni xam na ne fekkiwul woon xare yam daa xare ba tax mu mën a am daraja yu mel noonu itam am na yoon woo bu ca jaaree ngir liggéeyal ko ak tagg ko itam suñu borom tabaraka wa taala mën na koo jox daraja ju toll ne ja nga xamante ni si ñooñu itam am nañ ba moo tax mu jël léppam jébbal ko boo demee ca waaye ma ngi fay wax naan rafaxtu xidmati ila al wasila sala alayhi man ara tafdila rafaxtu xidmati ila al maahi sanat wali siwaana saaxa kulla man fanat nga xam ne boobu la ko daal di jël nag def ko nag muy ab kerkeraan doxalatul dara wala kenn ci diggante ba yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam parce que yéene lëggéeyal parce que yéene itam di jaamu suñu borom tabaraka wa taala ni nga xamante ni si ne la waxoon ni man day mooy habdu rabbihi wa xidmatu rasulullah sallallahu moom lëggee jaamu bi yàlla buy lëggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam rek moom la fas yéenee doon nga xam ne itam ca loola rek ca la nekk ba mu jaraloon ko mboolem coono boo xamante ni si daj na ko rek ca loola ca la ko def waaye ndax nee na yonente booba ginnaaw suñu borom tabaraka wa taala jox na ko daraja joora mu tàmbali nag di ko tagg moom itam huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al habibu wal imamu wa dalil yonente booba daal nga xam ne mooy bii suñu borom tabaraka wa taala di wax daal mooy yonente ba mooy itam ka nga xam ne mooy xaritu suñu borom tabaraka wa taala ndax mboolem yonente yi am na ci ñooñ xarit lañ ñii soppe lañ kenn ku ci nekk am na lu la suñu borom tabaraka wa taala tagge waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la suñu borom tagge mboolem jikko yu rafet yi way naka la xalaa xuluqin hasim way naka la xalaa xuluqin hasim nag mooy mboolem kawee nga jikko yi nga xam ne mboolem jikko yu rafet rek mel na ne yaa ngi ci seen kaw kenn ku ci nekk nag am na ñun taggee ci sant ñii mu tagge liñ ci muñ ñii mu tagge liñ ci laneen ak laneen waaye moom ci jikko yu rafet yëpp way naka la xalaa xuluqin hasim loolu mel na moom rek moo ko am ci alquranul karim kon loolu itam lépp ci darajaam itam ci la ko bool waaye ma ngay wax ba tey naan huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al habibu wa yukasirul xalil yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam mooy xaritu yàlla sunu borom tabaraka wa taala waaye itam mooy soppeb sunu borom tabaraka wa taala waaye mboolem luy nuru lu néew ci jëf ju baax du mën a doon itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy yokk ba mu bari lool loola nag mooy lépp loo jëf ci lu baax lu mu tuuti tuuti te ànd ak yéene danañ la ko fulal ba mu yegg fa jëf yu mag ya yegg te kenn ku nekk xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul buñ demee ba boole ko ci waa ahlu badar ak limu ni la yaxaada laahuma lam yakun wala yakunu abadan limumkin suñu borom tabaraka wa taala defal ko lu mu defalul kenn ku nekk xam na ne maanaam yéene ju ëpp jëfam loola rek moo andi daraja ju toll noonu ña nga xamante ni si demoon nañ ca xare ya mu fexe ba yéene ba bokk ca ñooñe kon loolu itam lu ci nit di def ci lu baax lu mu tuuti tuuti itam bu ànd yéene ju rëy rek sunu borom tabaraka wa taala dana bare loolee te loolu itam am na ci xisa yu bare bari yoo xam ne boo ko ci xoolee da nga ko ci gis waaye itam ma ngay wax naan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moomee itam nga xam ne Muhammadul axjalat anwaaruhu xamaran wa kullu samsin awat fii daw yaa xam daaw nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day mooy ki nga xam ne
leeram nga gàccaal na mboolem luy leer daal leeram googu gàccaal na ba gàccaal sax leeru xamar ak leer wu mu mën a doon moom kenn ku nekk xam na ne loola gàccaal na ndax mooy ki nga xamante ni si sunu borom tabaraka wa taala li mu wax li mu bind te itam Sëriñ Tuubaa di wax lam yëpp du misal Mustafa Muhammad siran wajaatan fil baraya samari dellu itam di wax ne Muhammadin misaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan laa yaati yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom kenn ku mel ne moom mus la feeñ waaye itam kaneen ku mel ne moom duutu feeñ bu mukk muy ci lu wii ak li nga xamante ni si moom lañ dugg moo tax muy wax naan nabiyuna lam yakku sarwaahu sol xudama loolu itam kenn ku nekk xam na ne mboolem ñu ko jiitu itam lenn luy nuróog itam ndendam amu ci waaye itam wala yakun sarmadan fil xalqi sarwaahu kenn itam du gis ba faw itam ci mbindeef yi koo xamante ni si itam ku mel ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon nag loolu lépp itam nga xam ne moom liggéeyal na ko tagg na ko yitteem jëpp yi itam mu jëmi woon ko ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam na may wax naan salaatu sitta bi matli sitta taatihi batta maantisaay xaaj ak dundam mboolem juróom benn weer yi nee na mu di ko tagg yi ci des mu di ko julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam kenn ku nekk xam ne amul woon genn jox ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ku gis li mu bind koo gis dana la wóor ni lii da nga xam ne ndimbalu suñu borom tabaaraka wa taala ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye xëjul sax ci dundu doomu aadama boo xamante ni te waxuma laa nag yeneen yi mu ko booyee loolu yëpp ci ñi nga xamante ni si moom la defar ak li mu doon taxawoo alxuraanul karim ak li mu doon taxawoo jaami yàlla yi ak mboolem li mu taxawoo kenn ku nekk day xam ne lenn rek loo ci jël xëjul ci dund waaye loolu lépp liggéeyu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko may kon loolu lépp itam ñu xam ne itam lépp ak njàmbaaram moom itam jox na ko ba mat sëkk ni nga xam ne ni la ko sunu borom tabaraka wa taala joxe cër boobu jox na ko nabiyul Mustafa xayrul wara xarali fii kulli shay'in wa ma yaabaahu aabaahu kon nag loolu itam wax na ko daal cay teg ni wallaahu inni xillun lil ilaahi bihi hibbun lahu doona kasbin fii mu ojji saawa waaye itam la ko jiitu mu wax ne aqsamtu billahi anni linnabi abadan xillun wa hibbun wa ma aabaahu yaabaahu tagg gi mu doon tagg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak sopp gi nga xamante ni si sopp na ko tax na mu dem ba doon ab xaritam ak soppeem boo xamante ni si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam sopp na ko ba lépp lu mu bëgg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bëgg na lool waaye itam nee na itam yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy sama xemmeem téef xemmeem ma dara soxla bu ma dara lu dul moom ba tax na moom itam lépp loo xam ne bañ naa ko rek nee na bañ na lool koo xam ne nag lëggéey nga ko ba nga xam ne lépp lu mu bañ nga ko waaye lépp loo bañ itam bañ la na la ko kon da ngay daal di xam ne kooku itam lëggéey ba suñu borom tabaaraka wa taala nangu na lëggéey boobu loolu lépp itam bokk itam ci tagg gum doon tagg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci mbindam ak yooyu yëpp kon loolu yi dana wane ni taalibe bi itam lépp lu mu soxla woo ci ab sëriñam bu mat sëriñ bu ko ci sàkkoo moom it dana ko ca am ndax kenn ku ci nekk xam na ne mboolem mag ñi nga xam ne àndoon nañu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul tànk ya ñu jaaroon ak nam leen doon yare ak la ñu am dara waralu ko lu may fa mu tegoon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bañ koo yemaleeg dara ñoom itam loolu foofu rek lañ jël moom itam bañee yemaleeg Sëriñ Tuubaa dara ba tax ñoom itam li ñu am ku dul ñoom it amuñu ko kon loolu itam wane na ne képp koo xamante ni si itam bëgg nga lu baax da ngay bañ a doxale dara sa digganteeg lu baax loole ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul boo demee ci mbindam mooy na nga cay fekke mu wax ne sopp gi bopp sopp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dox na ci digganteem ak mboolem laneen lu mu waroon a mën a sopp mahabbatiyal muxtaari sayyidina hubbil maxaaniya wal ahliina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu habdan qadiman lahu muskaana li sanada kon koo xame na ne sopp gi mu sopp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na dox na sama diggante mboolem loo xam ne waroon naa koo sopp dox na sama diggante ak samay kër dox sama diggante ak sama njaboot dox itam sama jëmm sama lépp itam dara bëggatuma ko ngir lu dul sopp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jël naa sama deret ak sama njaboot ak samay doom lépp itam def ko muy ak njot
sama diggante rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon kooku itam xam ne ne deseelu ko dara waaye lam doon wax naa ni itam nee na itam tagg gi mi tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara waralu ko lu may bëgg jëmmam ji rek a tax ndax li ko sunu borom tabaraka wa taala joxoñ waaye amul woon lenn lu mu ci doon séentu waaye amul woon lenn lu mu ci doon bëgg waaye itam bi mu ko jotee itam ndigalu sunu borom tabaraka wa taala ba tax mu di ko tagg di ko lëggéeyal rek mboolem lu ci ñëw rek da ko cee fekk waaw lu ko ci ñëw rek day lu ko jot ci yoon wi waaye itam doonul loo xamante ni si lu mu fàggale ko woon la wala loo xamante ni si lu mu doon sàkk la moo tax itam kon loolu itam kenn ku nekk di ko bàyyi xel bu baax a baax ndax nee na tagg gi ma koy tagg bëgg jëmmam ji rek waaye nee na sopp gi ma ko sopp itam nee na du dara lu muy bëgg jëmmam ji rek kon loolu itam kenn ku ci nekk war naa tax ka ngay bëgg itam nga di ko bëgg ngir jëmmi yàlla ak jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xam ne ni la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ab jullit ak ngëmam bu mat lu dul li mu bëggal boppam mu bëggal ko mook mu jullitam laa yuhibbu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi kenn ci ak ngëmam du mat lu dul la mu bëggal boppam mu bëggal ko mbokkum jullitam waaye Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul boo demee ci mbind mën ca fekk mu naan wa ahbibul mu'mina lil imaani wa tubxidul kaafira lil kufraani booy bëgg nit ki jullit bi na nga ko bëgg ngir gëm ci mu gëmu yàlla ndax ginnaaw suñu borom tabaraka wa taala dafa wax ni innamal mu'minuuna ixwatu fa aslihu bayna axawaykum kon wane na ni jullit ñëpp way gëm ñëpp ay mbokk lañ waaye mu teg te ne rafetal leen kon itam mbokk bi moo tax Sëriñ Tuubaa ni booy bëgg itam jullit bi na nga ko bëgg ngir gëm gi ngeen bokk gëm suñu borom tabaraka wa taala waaye nee na booy bañ yéefar bi itam na nga ko bañ ngir kéefar gi nga xamante ni si itam moom la bañ suñu borom tabaraka wa taala ba wax na ni jullit bi sax tooñ bu mu la tooñ lu mu rëy boo xoolee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon ak jéggalaa kon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul doonoon ak jéggalaa kon dana tax itam jullit bi lépp lu mu la def lu mu métti ak lu mën a doon itam nga mën koo jéggal ngir sunu borom tabaraka wa taala waaye nee na itam yéefar bi lépp loo xam ne jox na la ko ci alal ak lu mu bari bu mu tax mukk nga jël dara mu gënal la ko ci jullit bi ngir alal jamu la jox kon loola itam lépp da ngay daal di wane asillatin alal mu'minina ahissatin alal kafirin kon loolu itam kenn ku ci nekk di ko bàyyi xel bu baax a baax nga xam ne mboolem loo xamante ni sii daal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom joxañ na ko ñu war ko koo toppee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jox na ko ba mu mën sëkk ci daraja jooja waaye itam da ko boole itam di ko jëfe itam tagg wu ni nag ak wu yell ci moom ca jëmmam ja rek tagg na ko muhammadun sayyidu saadaati jumlatihim sala alayhi bi taslimin yowmu bidaa nga xam ne itam mboole mooy sang yi ñii ay sang ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seeni sang kon itam loolu itam nga daal di xam waaye itam nee na mboolem itam koo xam ne ndëggoom lay doxe itam ku mën a doon wala muy sujjootal suñu borom tabaraka wa taala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam moo la gën muhammadun xayru man yamsi ala xadamin muhammadun xayru man lillahi qad sajada képp koo xam ne yaa ngi doxal ndëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën waaye itam képp kuy sujjootal suñu borom tabaraka wa taala itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën kon loolu lépp itam bokk ci li nga xamante ni si itam lépp ay ngëneel la yoo xamante ni si Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul doon na ko tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu koy wax naan lakkal fadl yaa muxtaar yaa sayyidal wara alayka salaatullahi yaa man halal asla nga xam ne tagg gu mu koy tagg ngëneel mboolem luy ngëneel yi daal na nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam jagoo na kon nag loolu yëpp itam doon loo xamante ni si itam nañ ko bokk xam ñun taalibe boole mu julli rek xam fa mi teg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir suñu borom moo ko jëkk a jox cër boobu gën ko koo def loolu kon loolu itam ñu di ko bàyyi xel bu baax ak li ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul tagg kon nag ñu gàttal foofu di leen siyaara baax a baax di jéggalu nag ci kàddu yi mboolem lu ciy nuroog ay rëcc ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax di leen balaax